làkk arab dafa yéeme te yomb rawatina ci ñuy tàmbali. nañu wax ci xeetu araf yi. ñaareelu dog bi. ngir jàng wala bind làkk wu nekk dangeen soxla jàng xeetu araf yi. nañu mingale arab ak yeneen làkk yi. angale bi dangeen soxla 26 araf yu dijj ak 26 araf yu ragg wala lu mu dee 40 xeetu araf. indo bi 26 araf wala lu mu dee 40 xeetu araf. telugu dangeen war a jàng 40 araf wala 40 xeetu araf. grek bi soxla ngeen 24 araf yu dijj ak 24 araf yu ragg wala lu mu dee 40 xeetu araf. arab bi nag ñaata xeet ngeen foog ni ngeen war a jàng ci làkk bi? 10, 20, 30, 40, 20 kese. mbaa xam ngeen lu tax? ndax boo leen jëlee baa taa saa benn xeet bi la. tomb yi rekk ngeen di xool. baax na. jiim haa xaa benn xeet bi la tamit. tomb yi rekk ñooy tax araf bi changé. ci benn anam bi am ngeen daal zaal ra za siin shin. subhanallah 20 xeetu araf kese. léegi ban làkk moo gën a yomb? arab xanaa macha allah. arab làkk sémitique la. dañ koy bindee ndeyjoor dem càmmiñ. ba pare làkk boo xam ne vocabulaire bi dafa naat. am doole ba nga xam ne phénomène bu nekk am na baat ci arab. tekkil na mbir bu nekk. ba pare làkk bu teggine la. kaay leen xool understandquran.com ngir sunuy cours jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum.